الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اختفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي ونوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu àq ci weer bu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk te mooy shahru ramadanul mubarak di am mbégte ak kontaan di teew ci seen wi nga xam ne mooy wassare.net ci seen émission yor koor nga xam ne dafa baaxoo amal ay waxtaan yu am solo ci biir weeru koor gi bi nga xam ne yitteem mooy tasaari lislaam ak xam-xam ak diine waaye tey ñu am benn tomb ci tomb yooyu nga xam ne da ko baaxoo di waxtaane muy tomb bu am solo muy xuququl mar'ati fi misaani sharia ak yelleef ji nga xam ne jigéen am na ko ci sharia loolu buñ ko bëggoon waxtaanee dañuy gis ne jigéen njëkk lislaam di ñëw dafa nekkoon koo xam ne ku doyadi la koo xam ne amul benn àq wala benn yelleef boo xam ne jox nañ ko koo xam ne kuñ toroxal la waaye ginnaaw ba nga xamante ne lislaam ñëw na dafa yëkkati darajaam yëkkati maqaamam def ko mu nekk ku kawee jox ko ay bépp xàq ak bépp yelleef boo xam ne war na ci moom xëy na buñ doon waxtaane yooyu la àq ak yooyu la yelleef buñ ko doon lim fii ba suba xëy na duñ fi jógee xanaa ñu lim yi nga xam ne ñoo ci gën a fës rek bokk na yooyu la àq ak yooyu la yelleef mooy lislaam dondu loo gim doon loo jigéen dañuy gis ne jamono ñu njëkk ja jigéen daanuñ ko dondu loo dañ ko doon neenal négaliser ko bàyyi ko noonu ci jox góor kase alal ji muy dondu waaye lislaam boobu ñëwee dafa dàq loolu noonu indi jigéen muy dondu comme ni nga xamante ne góor noonu lay dondee ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquraan wa laqad karramna bani aadama teral naa doomu aadama waaye waxul jigéen wala góor waaye ñoom ñaar ñëpp a siy dugg moo tax mu ne wa laqad karramna bani aadama moo tax lislaam ba ñëwee daa dàq ñàkk xañ ji ñu doon xañ jigéen ci miraas indi ko muy dond comme ni nga xamante ne noonu la góor di dondee ba tey yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ci xadis ne innama nisaau shaqaiqu rijaali jigéen ñi de ay mbokk lañ ci góor ñi waaye bu yenn ci boom xam-xam yi fiyee ko nazir ay ñaani ay nende ay maas lañ ci góor ñi ak jigéen ñi ay nende lañ ay maas lañ loolu buñ ko waxee luñ ci jublu mooy bépp àq ak bépp yelleef boo xam ne góor am na ko rek ay na jigéen am na ko ci lislaam moom tamit ba tey bokk na ci yooyu le tomb maanaam can bu njëkk ba tey dañ naan gis ne jigéen buñ ko doon mayee daanuñ ko jox li ñuy tuddee can wala daanuñ ko jox li ñuy tuddee can waaye ginnaaw ba nga xamante ne lislaam ñëw na dafa dàq loolu tamit faratal ci képp koo xam ne day takk soxna mu jox ko can yoo xam ne dafa war ci moom moo xam mu nekk koo xam ne ku ñàkk la ak nu mu mënti demee xaala bu mu mën a nekk dafa war ci moom mu jox ko can donte sax jigéen gi dafa nekk koo xam ne ku am alal la ku wis la waaye ba tey day war ci moom mu jox ko can ndax nettal nañ ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn waaye dafa ñëw ci yenent bi di ko ñaan soxna waaye waa ji dafa nekkoon ku ñàkk koo xam ne amul dara waaye bi nga xamante ne ñëw na ci yenent bi di ko ñaan soxna yenent bi dana ko indil dara donte loolu noonu maanaam lam boo xam ne weñ la maanaam il tamit shay'an walaw xaataman min al hadid indil dara donte loolu noonu weñ la sax nga indi ko loolu di tegtalee rek maanaam àq yi nga xam ne ak yelleef yi nga xam ne can la ci jigéen ci sharia yi islam ci diine islam ba tey bokk na ci yooyu la àq ak yooyu la yelleef maanaam ginnaaw bi nga xamante ne yàlla dogal na jigéen bi ak góor ñu nekkee diine lislaam dafa doxale seen diggante ak àq bu mat sëkk muy ne nga rafetal seen diggante ak moom njëkk ci rafetal ci baax loolu tax yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alquranul karim ne wa aashiruhunna bil maaruf boo leen nekk ak ñoom na ngeen nekk ak ñoom ci njëkk ci rafetal ci baax waaye tamit boo leen nekkee tamit boo leen demee ba diggante bi ñagas ba ngeen xamee ne fase moo fi sës boo koy fase tamit na nga ko fase ci rafetal ci njëkk ci baax comme ni nga ko defee ba ngeen nekkee te bul ñaawal dara
loolu suñu borom subhanahu wa taala di waxaat ci alquran ne sarrihuhunna bil ma'ruf boo leen boyal na ngeen boyal ci rafetal ci nim gën a sellee ba tey bokk na ci yooyu la àq ak yooyu la yelleef jigéen ginnaaw ba nga xamante ne toll na ci sëy maanaam àq la ci moom maanaam mu tànnal boppam ki nga xam ne moom la war a nekkal waaye wuñ koo forcé wuñ koo def dara loo xam ne dañ ko war a bàyyi ak xelam mu tànnal boppam ki nga xam ne moom la war a nekkal donte sax dañuy gis ne bu fekkee jeg la ku xaw a ndaw la dañ naan mën nga koo tànnal waaye bu fekkee koo xam ne xàmmee na xam na lépp mën nga ko bàyyi ak xelam mu tànnal boppam niki noonu tamit ci fase bi tamit noonu lay demee bu niki noonu tamit buy ñaan baat tamit noonu lay demee bu demee bay ñaan baat bu ko forcé ne ko toogal wala nga koy wax dara waaye danga koy bàyyi ak sogom ñaan ak baat ak boppam loolu ndax loolu àq la joo xam ne charia al islam moo ko jox bokk na ci ba tey maanaam ci jigéen gi ak borom këram buñ nekkee day war ci borom kër gi àq la ci mu jox ko jigéen ki dépasse bi nga xam ne moom la yeyoo ndax loolu islam moo ko digal ak ku jigéen ki ba tey lu mu nekk lu mu am alal lu mu gis-gis tamit daa war si ku góor ki mu jox ko alal mu jox ko nafaxa bi nga xam ne moom la yelloo mooy dépasse bi mu yelloo te du jël si moom dara ci alalam loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne daa war ci diggante daa bokk ci àq jigéen ba tey bokk na ci liy wane àq jigéen lu kawe la lu yëkkatiku la maanaam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee ana kan moo gën a rafet ak ci ànd da leen wax leen yaay ba mat ñetti yoon soog leen di tuddal baay loolu li tegtale ne di wane ne xiima ak àq yi nga xam ne jigéen am na ko ci sharia islam ba tey bokk na ci yooyu la àq ak yooyu la yelleef yi nga xam ne jigéen am na ko ci sharia islam maanaam bu fekkee dafa nekk koo xam ne dafa bëgg a sàkku xam-xam ñu bàyyi ko mu dem sàkku xam-xam ndax talabul ilm faridatun ala kulli muslimin sàkku xam-xam de farata la ci bépp jullit waxul mu'min wala mu'minat waxul jullit bu góor wala jullit bu jigéen waaye ci bépp jullit la wax kon ku jigéen ki bu jëlee responsable na day dem sàkku ci xam-xam dañ ko war a bàyyi mu dem sàkku ci xam-xam ndax loolu àq la ak yelleef yoo xam ne islam doo koo may sharia may ko xam naa mbokk yi foofu la ñuy wàccee suñu kàddu leen wax ba beneen yoon insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala